السلام عليكم ورحمة الله والعبادة والخدمة بيجي يسل مالين دي دلين زيارة دي وحني إنا لله وإنا إليه راجعون شعب محمد البشير يتوقع أن توقعي برم دار الموت moom la sunu borom jëfandikoo la ko soob ci moom xanaa la sëñ Moussa Ka waxoon rek ca marché borom Daaru Muxti ba yóbbu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yóbbu ko tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba yóbbu waajuram borom Daaru Muxti moo ko yóbbu ñuy sàkku lépp lu way man ci ñaan rek mu defal ko ko